mbokk yi sétanté résolu mbaabi tun jangene jeuf ci and bi ak kulte bi ñu fassalé ñew gën ci xibaax yi diko tambalé ak ci gëna fess pencu ndaw kaskan yu ubbi nañu tayap jotay bu yaatu bo xamanté nak sax nañ ko ak député F téwon mel nak li doon waxtané bokku na ci lu jëm ci walu pion waye doxali bu bes bi nga xamanté nak mom ñu teural ci fan woowulé ñu dem ci besuk tagat bi nga xamanté nak mom la mbotay mi di saytu ko jongante ci réew mi koy wax seeni amal tay jaglél ko ñi nga xamné ñoy liggé ci bir mbotay mi ci anam bi ñuy saytu li nga xam mo jëm ci walu jongante yi rawati na jongante palum ci réew ñu deggmal mbotayuk loxo ci loxo mais dans la main tayamalo ñu ab janno taskatu xibaar yi ngir leexal li nga xamanteni mo jëm ci seen walu liggéey waye li nga xamanteni nak mo leen ñor muy taxaw ci askan wi bokk nday bokk bay mbokk yi dalé nak jamm ciatu xibaar ni ko waxé won ci bop xibaar yi pentup ndaw ka askan wi tay nak lañu dal rek ubbi ab jotay bu bes bo xamné am melni nak sekk nañ ko ak ñi nga xamanteni nak ñoy député yi nga xamne ñoo fa téwaloon askan wi ci téwaayu ki nga xamanteni moy jëwru ñu dékk walu pion mom nga xam moy Dia Makhtar Malal mel nak liñ fa doon waxtane bokku na ci terelin wu bes wi nga xamanteni nak mom la nguur Mauritanie fasiyene terel mu jëm ci walu pion lolu nak mu melni député yi chamber nañu lu bëre ci lu jëm ci li nga xamanteni nak moy anam bi ñu doxale walu pion ci réew mi melni bokk na ci ay député yo xamanteni nak ngagne nañu doxalin bi nga xamanteni nak moy doxalinu pion ci réew mi japp nañ ni batay yoon amugo fi ndax atekat yi batay teddé mënu ñoo teddé ndiaxanaay waye kër gi nga xamanteni nak moy kërub atekay yi nga xamne ñoo nekk ci réew mi mu melni nak newna ñu fay am deug wala ño xamanteni nak ñu ñuy jox deug ñu doon ño xamanteni nak ay neegu doole lañuy doon waye tam bokku na ci li nga xamanteni nak leexal nañ ko fa togn yu metti nga xamanteni nak dañ koy togn ñen ci askan yi waye tam ñi nga xamne ñoy liggey kat yi melni doono ndap waxtaan wu yaatu wo xamanteni nak sekkon nañ ko ak jeewruñ ñu ko denk walu pion ci réew mi ñu dem ci leneen ci xibaar dina ñew ci mbotaay bi nga xamanteni nak mom lañu ko denk saytu collection ci réew mi ñom nak am loonu tay ab jotaay bu yaatu bo xamne jotaay fa tagat la ñu fasiyene ci tagat ñu wala ñu doon ci tagat yi nga xamanteni nak ñoo di seen nit yi wara liggéey ak ñom ci jongante palum ci tu réew waye itam lepp lo jëm lepp lo xamne dafa jëm ci walu nit ñi sayto jongante yi nit ñi fexé rek ba jongante yi ñu deggal mëna jaax yoon koku nak di kilifa gi jité mbotay mi ul bilal leral na nak ni besuk tagat gi luñ ci jublu moy fexé rek ba tagat yi nga xamanté nak ñoy ñi yëngu ci fan woowule anam yi nga xamanté nak mom ci lañu wara jaar waye ñu fexé rek ba tagat len ci lepp lo xam dafa aju ci walu yoon ngir ñu mëna saytuk élection yi ci mëno ci nu mu waré waye mbolam jafé jafé yi nga xamanté nak dañ koy faral di am ci lu jëm ci walu saytu yi ñu mën ko ragnalé waye itam ñu mëna taxaw ci élection yi ñu deggmal mëna jaar yoon nak nonu nak ay taskatu xibaar ñoomé tay doon nañ leen tagat tay ci Nouakchott mbotay mi nga xamanteni ñu wax awaser ak benen mbotay bo xamanteni itam ci réew mi la bokku ñu koy wax hirondel ñoomet amalon nañ tay ab jotay bu yaatu bo xam xon nañ ko ak taskatu xibaar yi ngir tagat leen ci ananan nañi tatane xibaar yi waye itam ci nit ñi def itam ba seen liggéey mëna jaax yoon ñu bañ rek kon indi wala fessel xibaar go xamanteni nak japp nañ ni lalawul ci lenn loolu itam bokku na ci li nga xamanteni doon nañ ci tagat taskatu xibaar yi ngir itam jongante palum jitu réew ñu deggmal ñu man ko top ci anam bu mucc ayib waye itam benn jafe jafe mën ci am naam li nga xamanteni nak moy wuté gi nga xamné am nañ ko waye anam bi nga xam ni tatane xibaar itam am nañ ci wuté lool waye ñu fexé rek ba lepp lo xamné dañ koy joxe mu doon lo xamné dina soxal askan yi waye itam dina tax jam ak salam mëna sax itam ci réew mi waye itam ñu fexé rek ba walu tas xibaar itam nek lo xamanteni ab juntu way la buy léralal lepp lo xamanteni nak ab lëndëm la ci réew mi niñ ko waxé won ci bop xibaar yi mbotay mi nga xam lu ñu wax mais dans la main loxo ci loxo ci Mauritanie bi nga xam lu ñu tejjon ci jamono ñu wessu tay nak am loon ñu ab janno bu ñu defon ak taskato xibaar yi ki nga xam tane nak moy jitu mbotay ni Imam Abdoulaye Sarr mom jëlé kaddu nak léral na
yëngu yëngu yi nga xamantene nak mom la mbotay mi doon amal bobu ba tay lu tollu ci fukk ak ñaari at mu koy liggéey djublu ci rek bolé askan ni waye askan wi amana bokk nday bokk bay bokk na ci li waral sax motax sen ak yëngu yëngu yi ñi amal yépp buñu ko gisé gis nañ ni ñi ngi ko mandargalé mboko ak ni ñi def ba xamanté lolu bok na ci nga xamanté nak léral nako mudi ab liggéey bu yaatu waye bu yagg bo xamné bo batay ñi koy def ngir fexé ba waasu yi nga xamanté nak ño nek ci réew mi mëna jubo waye mëna mëna fexé ba xamni ay mbokk lañu ci diiné ak l'islam lolu bok na ci li nga xamanté nak mo leen gëna tax ñuy amal ndaje yoyu le waye tam xamle na né amna jaxare lol ci tejj li xamanté nak mom lu nguruk mulitani tejj mbotay mom le te yeguñu lenn lo xamanté nak def nañ ko lu tax ñu wara tejj mbotay ñu lol nak jébané na ko ci janno bo nga xamanté defon nañ ko ak taskatu xibaax waye sakku na itam ci ñi nga xam ñoy kilifa yi ñu xolaat li nga xamné mom moy ndogal gi nga xam jël nañ ko ci mbotay mi ñu fasiyene ci rek wala ñu fexé ci delu ginnaw ci leneen ci xibaar ñu dem ci kër gi nga xam ñu wax asekna di kër gi nga xam tane moy topato lepp lo xam dafa jëm ci walu proplani li ñuy wax walu navigation fi ci Afrique mu melni nak tay amalon nañu ak ndaje mu yaatu mo xamanteni nak doon nañ ci waxtaan waye chambar ci xayma ci li nga xamanteni moy liggéey bi nga xamanté nak mu ngi liggéey at mu jot mu jëm ci nit ñi def ba mëna waxtu roplan yi ci dem ak dik bi waye itam nit ñi def ba ar ñi nga xamanté nak ñom ñoy voyageur yi waye ñi nga xamanté itam ñom ñoy topato li nga xamné moy roplan yi mu di rak ay kurel yu wuté yo xamanté bu ci né bokkol ak moromam bu ci né am na liggéey yëngu ñi nak di yëngu ci walu li ñuy wax karangé roplan yi ñi nak di yëngu ci li nga xamné ñuy wax qualité bi ak yeneen ik fan ñoom ñëpp am na nak ab mbotaay bu yaatu moo xam ne moo leen lëkkale ñoom ñëpp mbotaay moomu nak at mu ñok at mu jot dafay amal ab ndaje moo xamante ni nak dañ ciy xayma liggéeyu kuréel yooyu le ku ci ne jéego yi nga xam def na def ko ci sa wàll bi yoon nak ndaje mi ñu amal ko fii ci Nouakchott mu di ab ndaje mu yaatu moo xamante ni nak kilifa ko teewe woon càmbar nañ ci waaye ñuy xaarandi nag ci njeexalu ndaje moomu le ne dinañ ci génne ak ay xalaat ak xilaat yu am solo yoo xamante ni nak dinañ ko mën a jëfee ci at mi ñu jëm. Ci leneen ci xibaar dinañu ñëw itam ci beneen ndaje moo xam ne amaloñ ko fii ci Nouakchott seen i borom doon waxtaanee lépp loo xam ne dafa aju ci wàllub koom-koom waaye xëyub ndaw ñi itam ak ñi nga xamante ni nag ñooy liggéey ci anam bi nga xam ne mu ñuy wax informel mu di ab anam boo xamante ni nag mu mel ni nguur tegu ci loxo loolu itam bokk na ci li nga xamante ni nag doon nañ ko waxtaanee nit ñi def itam ba gën a mën a dooleel ñi nga xamante ni nag ñooy liggéey ci fànn woowule fexe rek ba ñu mën leen ràññale itam ci lépp loo xamante nag dafa jëm ci wàllub liggéey waaye itam ni ñuy def ba ndaw ñi itam ñu mën leen jàppale ci ñu mën a am xëy mu di ab ndaje mu yaatu moo xamante nag ña ko teewe woon wecco nañ fa xalaat yu am solo ci lu jëm ci wàllub xëy bi waaye itam ñi nga xamante ni nag ñi ngi yëngu ci réew mi waaye itam kenn ràññale wu leen loolu bokk na ci li nga xam ne doon nañ ko waxtaanee foofu leen. Dinañu ñëw ci kon taxawaayu ko ñaxtu bi nga xamante ni nag ay askan yu wuute amaloon nañ ko tey ci buntu ka pénc ndawu kaskan wi ñu koy wax assemblée nationale ci kàllaama nasaraan kon askan yi ngay wax ci yow ci kont dañu ñu xam ne ñu mooy fokkate bi nga xamante ne fokkate nañ ko seen i pàkk ñu dëkkee woon loolu nag mu di loo xam ne lu leen metti la am ci ñoo xamante ne xamle nañu ne jamono ji ci mbedd yi sax la ñuy fanaan ginnaaw bu ñu nangoo seen i ka pàcc seen i ka pàkk yi nga xam ne ñoom lañu dëkkee woon waaye jàpp nañ sax dañoo indi ay ndaraan yoo xamante ne nag dañoo daaneel seen i kër loolu nag mu di loo xam ne naqa dina leen lool tax ñu amal ab taxawaay foofu le ci buntuk fi nga xam ne mooy mëncum ndawgu askan wi ngir jéebaane naqar bi nga xam ne moom la ñuy dund waaye génnee bu ñaaw bi nga xam ne génnee nañ leen ko ci seen i pàkk yi ñu dëkkee woon tey nag ñu ngi dëkk ci mbedd yi. ñu tàbbi ci xibaar bitim réew ca Soudan la ñu koy dooree foofu nag pénc mi nga xamante ne mooy pénc militaire bi nga xam ne moo fay jiite ci jamono yi jiiteeg néggandiku ci kilifteefu ki nga xamante ne mooy général Abdoul Fattah Burhan mi nga xam ne jamono ji moom la ñu ko jébbal lenge yi jamono ji nag mi ngi
mi ngi taxaw rek ci xol ana nan lañuy def rek ba mëna taxawal li nga xamantene moy ñaxtu yi nga xamne mu ñu amal fofu le ci réewum Soudan waye mu melni nak réewum Soudan jamono jiilé ni nguur gi ni militaire yi yoré nguur ga fofu le mu melni neexulen ben yoon tay nak ñi ngi woyelé ñaxtu yi di sakku nak militaire yi ñu jël nguur gi jébal ko ñi nga xamantene nak ñoy civili ngir ñu mëna rek kon togandi ci réewuma bañu mëna taxaw ci amal ay jongante palum jitu réew yo xamantene nak dinañ ci mëna tan jitum réew mi nga xamantene nak mo leen doy bu wara wayele jitek réewuma lolu nak bokku na ci li tax batay ñaxtu yi ñukoy wayele ci jamono ji la ci Algérie fofu nak mu melni ñi nga xam ñoy domane réewum algérien yi dañu mujjé rek don galtay xeer jeewri ci nga xam ñu fa denk walup bi xewuma yi ci dox ñaxtu bi nga xamantene nak ci doxantu ngeen balbu bi nga xamantene nak mum la doon def ci yenn bërepp yi nga xamantene nak ñoo nekk fofu le ci biir Algérie waye ci yenn ci gox goxaan yi nekk fofu le ngir mëna rek ubbi yenn liggéey yo xamantene nak nguur ga jotoon nañ ko fa def mu melni nak kon doxanto bobu le mujjewul sax yegg ndax dañ ko doon galtay xeer lolou nak Algérie ci fatale rek mu melni ci aljuma ji ñu wessu lañu amalon rek ap dox ñaxtu bu yaatu waye bu reey bo xamantene nak jamono ji liñuy sak moy rek ki nga xamne moy Ben Salah mi ñu jox nguur ga jamono ji ñu jëlé ko ci bop nguur ga ndax japp nañu nak mom dafa bokku ci kilifa yi nga xamantene nak ñi ngi bokkon ci nguuru Abdul Aziz Bouteflika kon tay liñuy sak moy nguur ga ñu jox ko ko xamantene nak ku ñu wolu la waye ko xamantene nak amnañu ko lutti ci mom mu daldi rek jamono ji jité nguur ga bakarok ñuy mëna amal ay jongante palum jitu rew ñu dem ci xibaar bi Libi ci lañuy téralé xibaar yi mbotaay mi nga xamanté nak ñoy topato walu wër gëram ci aduna bi wërngal kep xamlé nañu ci bësu dibeer nak demb nelu tollu ci ay bakkan yu bari faat nañu leen fofu le ci rewum Égypte ci rewum Libi danaka lu tollu sax ci wala lu ëpp ci juróom ñaat téméri doomu aadama faat nañ leen foofu le am ñu ci jëlee ay gaañu gaañu yu metti ginnaaw jàmmarloo yi nga xamante nag jamono ji ñu ngi koy woyalee foofu le ci réewum Libi ci diggante ki nga xam ne ñooy ñi nga xam ne ñooy soldat rek général bu retraité bi ñuy wax Xalifa Haftar ak soldat rek nguur ga mu mel ni jamono ji ñu ngi rayante foofu le ngir rek ku ne bëgg teg loxo ci réewum Libi loolu nak bokk na ci li tax lu tollu ci loolu yëpp ci bakkan ñu faat leen foofu la ci réewum Libi jamono ji nak ñi ngi sàkku ngir ñu dakkal li nga xam ne mooy rayante goog nga xam ne ñu koy rayante foofu le ci kaw askan wa mbokk yi fii ni ñam ak yéen ci xibaar yi def dugg faat leen li gënoon fas ci bopp xibaar pencu ndawu kaskan wi tayamal nañu nak ab jotaay bu yaatu bo xamantene nak député yi ko téewon doon nañ fa waxtane lepp lo xam dafa aju ci walu yoon mu di rek doxalin bu yoon doxalin ci walu yoon bo xamantene nak mom la nguur Mauritanie tek ngir ñu mëna wayele li nga xamantene nak moy walu yoon ci réew mi ñu dem ci mbotaay nga xamantene nak mom moy saytu ka jongante yi ci falo ci réew mi mel nak am la ñu tay ap ko jotay fa tagat mi nga xamni ñoy seen nit yi len wara saytul jongante yi naka nonu mbotay mi ñu wax mais dans la main amalo ñu tarab jamm taskatu xibaax yi ki nga xamni moy njitma ci Abdoulaye Sarr leral na li nga xamantene nak moy yëngu yëngu ñu doon amal waye tagon ko ci boole askan yi mbokk yi jangeen jëf fi ñu yam ak ci xibaax yi duñ def lu leen jox dig dajje ba lek inshallah ci leen ci xibaax di leen fatal ne leen ma gëna sétana suñu xibaax yi wessu bu ngeen duggee ci suñu bànqaasu Facebook ngeen di faral di jànn ak moom ci écran bi ñu leen ñaanal fanaanub jàmm dina xasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.